ko xoole waaye yow kees ada ma ana gannaaw wóoru leen wóoraalu leen di coow ba léegi wër di cop dugub yeeg yëpp nit ñi woor ngeen nekk fi di ko da ngaa war a dox ndànk ni ngay doxee mi ngi aw ci nopp nit ñi dañoo wóor man nii laa bëgg doxee nii waaye doo doon da koy tëpp ci nii nit ñi dañoo wóor ah waaw yow lu xew tey soo toog ci ndànk rek waaw déet nii laa daan toogee nii laa daan doxee naa ko doon dox nit ñi dañoo wóor waaw nag kii nag day dox yenn saa yi da ngay tàng xol de da nga koy gis ko tàng xol déet damaa wax sama wax rek sànni déet wala affaire lu tàng xol dafay mel ni man dama fay def lu tàng xol tàng xol nag nga fi def nag ana li ma def affaire tàng xol li ma fi def ci buntu kër laa toll dégg nga yuux ginaar yi ma ñëw nga naan ma doxal nag mu ñëw nga ma toogal nag ni laa bu coow li nit ñi di def fekk calme gi mu nekk nii nit ñi war ba waxtu bi ñuy tëb suñu kaw nii lan la donc ololo waaw tey du ma mën a kii de doo mën a laal dañ maa invité ndogu waaw waaye balaa naa fi la dinaa ñëw merci ok tout à l'heure merci beaucoup waaw yàlla nañ lay yàgg invité donc jot na ci Dakar ak li ko wër alhamdulilah tey ma toj fi lépp laay lekk ma xiif gu metti gi ma ànd nii jëm xoolal ñoom sët yi waay soo ñëwal nii yow ma jël laa sama loxo rek jaajëfal yëpp kuy sampat rek yooyu ji def leen nii 4 saucissons jël benn ŋàpp bu mburu teg leen ci def côté bii jaay cum jëlaat benn ŋàpp bu mburu teg leen ci nii boole ñaari di toog ci boor bi di diw ci kaw xam naa nag Sénégal yëpp a ngi ngaan ñii di wut seen salis yi génn ñii naan moo bëgg wan ñii yéene wuñ ma ko ñii yéene ma ko ndax koor bu metti gi ñi ma ko yéene merci beaucoup ñi ma ko yéenewul yéen a xam mbooloo ko ci américain yi McDonald lu koy wax McDonald